ñun lañ ciy sarga ñun waa Général TV recours Sadj Bangok moom lañ bëgg ate noonu Sadj Kounoune mu ngi ca table technique ba art nañ combat bi doon dox diggante Babacar Tine ak CFA waaw grand Abou Gueye le grand DJ le grand animateur borom bel sob dañuy arrêté combat bi parce que Sadj dafa déposer recours waaw Paul Diouf weew na ma 500 francs CFA waaw góor Paul ñu ngi lay jaajëfal Saliou Sarr ndeysaan la face de Kër Mamad Ndaw le grand Sika Mbaye loolu waa Kër Général Diouf Mbour la Maam Góor Diouf Abdou Gueye alias Cartous Dia ndeysaan le grand champion maa lay ziar de saluer au passage grand Sito Sène Oyal Jokul ndeysaan góor am bi ndaw top 5 Sadj Kounoune recours ba jàpp na wala jàppul waaw waa table technique ne recours ba jàppul recours ba jàppul kon victoire do top 5 sur Sadj Kounoune victoire bi arbitre joxe ci géew gi moom la ñuy maintenir kon Sadj day ñàkk jël ma top 5 waaw Paul gis naa 500 francs yi merci Biram Diouf nee na wéef baa ngi ñëw na ñëw waaw mun na doon essence téeméer bëri na bëriwul waaye mun naa wàññi yoon waaw kon di top 5 day yëngal waaw Paul gis naa 500 yi gis naa ko waaw naan la jaajëf top 5 Biram Dok Sarène baa nga naan Biram Jaxaw arbitre sofla na combat ba diggante CFA ak Babacar Tine bu Ndondol waaw Babacar Tine Ndondol CFA Jaxaw gaan gum ñu ngi ci quart de finale yi Pape Ndiaye ñu lay bëgg di la char di la kontaane waaw di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci direct bi waaw di leen jaajëfal naa leen yéen a suñu doole Thierno Badiane ndeysaan Modou Sarr borom saate waale ngoog waaw dina bëgg di la kontaane dina leen jox numéro góor a Kayar bale mo lamb ci tas ale wa xutale ite safano jogoy nero dida ale na Papa Sène o yaal gonle koni Papa Sène o yaal ful ganjay o koro xa mbayang lum tana ngima naga waaw waaw Fap Nabi mala ko waaw binda bu mbayang ndeysaan sama ba jëli ju woy noonu moom Papa Sène waaw bayu Latir Sène bayu Mohamed kono yal xur ganjay kenn du moom Babacar Tine CFA Babacar Tine daan na CFA est-ce que zone ba yëngul est-ce que zone ba yëngul Abdou Karim maa lay char Paul bu Nokia loolu waa kër Modou Diam Tiri bu Buntu Sarène la Mame Diouf CFA daan na dafa glissé daa mel ni zone ba daa am problème d'après ma gis muy daanoo noonu waaw nee na félicitation à Babacar Tine di courage à CFA Jaxaw daanaan la